Macam. Macam mana nelaw deh? Hah? Wow. Kapan nelaw berdiri lagi orang? Amin dia mau ambil pergi mau gua. Sinonai. Santai lah ya. Jadi kisah. Apa tu? Ada nelaw berdiri tadi. Pak kamu lagi bagas gua. Nak bagas. Perasaan tu berapa? Wait kan tu. Laptop ya. Pak memang dah kan berkedai mulai mau. Ini mer dapat malap. Dia lah. Am mana warna tu jar house. Bagus tak kom 5 terakhir ni. Am mau lama saya apa saya berani. Am. Yaay boy dafa doon lu fort ci doomu aadama ko buñ la woowee nga war a kii dem Touba yaakaar nañ ci yow xaalis kon affaire borom dañ ko côté bële xoolal bàyyi ma xool sama côté bi quoi Dapat itu. ok Ada nama. càng nga ñëw Balik lagi. dal yi dañuy ñëw dana boy yi moo fi bàyyi dala ne juróom ñu wah tahu Boleh. Mau maju ke sini banyak sih kok. Senang nana deh. Wah, kamu lagi no sama gang sama Jaga dulu. Tuh. Ini saya milih saya lah. Lagi tek ci tenta yi ko. Tek ci tenta yi. Xam nga léegi boo demee xam rek. Junni boo ci passé tenta boo yeggee xëy na mën a jënd ko. Sama wajib daal fi ma génne moom. Dëgg yàlla mënu ma la fay quoi. Non man xam naa la am ko xaalis nga xam rek bu situation bi demee nii fa ñu jàppale la quoi. Dëgg la dëgg la. Yàlla mi am fay daal yàlla na la fay. Bu ma ñëwee sax dina am luñ def xam rek. Non yow man yow foofu ma yow xam nga amaana damay dugg poussé nag quoi. Waaw waaw parce que xam rek. Dëgg la amaana du ñàkk nag doo génnee nii nii rek côté kër sëñ bi am na. Waaw incha allah moom heure bu nekk la. Man daal kontaan naa. Non maa ngi gën a kontaan. Lamine yow lan dal ba ngay parenteer nii. waaw dama ubbi parenteer yow maa ngi doog a ñëw seetlu ma ko woon sax. waaye nan ngay tuddee ci biir seetloo parenteer yi. waaye su ma taalee ventilateur bi naa tijji parenteer yi dama ko seetlu woon. waaw xaaral ma ñëw xaaral waaw ñëwal. yow da ngay font ne ci biir néeg bi naan nga soof quoi. ah bon yow léegi damay wax ak yow ngay tàngal quoi. non non amul tàngal ba yow man maa ngi doog a ñëw nii dama sonn. dañuy am loo expliqué nii. su ma ñëwee fekkal ci biir néeg bi man laaj kii fenêtre yi. ah ubbi ma fenêtre yi booy loolu nga bëggoon dégg ubbi ma fenêtre yi. da ngay jugee fee ne ci fii. waaw booy. waaw mais Lamine. waaw sama saag bi lu ko tijji. booy waxal leen waaye xoolal sa saak yow man fi naa la bàyyi tey suba ma ñëw nii di dallu nga may indil ay wax. ma sonn. waaye. waaw booy an sama benn kóol bi. sama enveloppe bi. non. yow booy da ngay nelaw quoi. da ngay def liggéey def ñëw taal di indi ay wax quoi. xoolal booy man ak yow nekk nañ fi ay at lu ne ma di ko supporter quoi. loolu dëgg la lu fi am lu ne. waaw ma jàpp sama ñàmb mais booy rakk bii moom sincèrement mënu ma ko dékku. léegi loo bëgg a wax sama avenir moo newoon ci biir sac bi. lan nga bëgg a wax laa bëgg a xam. kan laa fekk ci néeg bi yaa ma jëkk yow dem ma yow di sangu ñëw fekk la ñuy parenteer. yow laa bàyyi fii ma ñëwee ni ma duggee tëdd fii daa dugg tëdd defuma leneen. Lamine du ma fi sax nekk di yaaxamte damay sol sama yére ñu ànd ci pas géndal bi parce que booy il faut nga set quoi. foo bëgg ñu dem fa booy man dama set wicc. yow mën ngay jiñ sàcc yow. Lamine ji ñu mën a dañoo yàgg ci néeg bi lu na di manqué ma di ko nangu war nga rus waa koñ bi. léegi ba ci lan. booy génneel lii ndax mooy sama avenir saag biir ci nekkoon xam nga ko yow laa fi bàyyi dem ñëw bi may sangu ji dara ibbeeku. booy yow bëgg nga déglu ma man sa sac sama yoon newu ci
booy néeg bi ma sa néeg nga ma dugal ma nekk ak yow yaa may dégg man damay gore ba dee am na yoo xam ne nekkuma ci. ah da ngay gore ba dee. waaw may wax ak yow njëkk ak teraanga déggu moom may damay gore ba dee rakk nan lañ ci pas génneel. baay amul solo. non non dem amul solo nañ dem ba génneel man fi ma nekk dama set wij man. waaw ok buñ fa demee ñu xam dara. nañ dem ci pas génneel. waaw bu 90 000 xam nga enveloppe bu defoon 300 na nekk bu 300 000 jamono ji li may liggéey laa soxla. soxla ma sa alal yow. yow laay xaar man fi mu toll nii xoolal boo bëggee sax ñu jël taxi. yow laay xaar waaw ay pas génneel nañ dem ci génneel ba. waaye damay ñëw. waaw xam nga damay ñëw yow. salaamaaleykum. salaamaaleykum papa na nga def. ça va. sant yàlla. naka suba si. sant yàlla bu baax. sant yàlla bu baax papa ñun amuñu toogaay kii dafa doon sama wóol la ñu bokk benn néeg lu ne di manqué ma di ko nangu ndax dafa doon sama rakk ma nangu ko lépp tey nag sama avenir dafa rees ci biir néeg bi te bi may sangu ji tëju ma dama bàyyi sama parenteer moom moo yor caabi ma yor caabi ma ñëw fekk ñu ubbi parenteer bi moom mu ne ci biir néeg bi papa ñu dajji sama saak sama avenir ci nekk ma ne ko woon nag tey comme maag yow ñoo fi nekk te ngay sama rakk bëgg ma mu ñaaw bu ñëwee fii nag lépp dina leen ndax lu ma fi mës a indi nga leeral moo doon suñuy tànk Mamadou Lamine Diouf la tudd. Lamine Diouf laa tudd. waaw man ma tudd Mathieu. yow Sala dama ko soxla mu doon sama rakk bu baax ci man waaw. Mamadou Lamine Diouf ak Mathieu. waaw dëgg la yéen daal tàngoo ngeen fi ñëw tey. kii dama jëlul lëfam papa kii jëluma dara. waaw dégg naa man damay gore ba dee. seen ñaar daal ni ma leen déggee nii suuf si seen ñaari wax mënuma see dindi benn damaa bëgg a xam avant ngeen fee ñëw ba xam yéen waxtaan ngeen seen biir bu baax seet ka seetantal ko ba mu wér. papa kii sama rakk la sama lépp la xam nga ni fu Mamadou Lamine ak Mathieu bokkoo benn néeg jàmm fa amoon waaye dafa doon sama rakk joo xam dama bëgg mu balli muy def te xam ni juboo ko war. lu ma def yow nga ni. booy amul loo def xam nga ko lii lépp waxoon nañ ma ko papa kii seen waa kër dañ ko génnee ndax jikkoom ji lu ne maa ngi koy defal. per sama avenir na xam du ma ko ñàkkee noonu. doom ni ma leen gisee yéen ñaar ñi seen ànd yàgg na ndax bu nga jógee say mbokk ñëw ci moom la sa fa la fa gor toogee. li ci des nag damaa bëgg nga déglu ma su ma xasee def sama mbir ba pare du lu gone di dindi dégg nga ma bu baax. papa damaa bëgg ngeen jóg laqatu ci ginnaaw tuuti waxtaan yéen ñaar ba mu wér ngeen ñëwaat toog fii. papa jaru ko. jël naa tur yi de. jarul ñuy jóg li la yàlla may defal lépp man maa la wax loolu. waaw bu jaree dee defal man na samay mbir. déet waxtaan leen. defal samay mbir jooni jooni la soriwul de. papa defal. baax na papa na doon prime dib. bismillah. nag amul loo wax. aywa yéen koy déglu leen rek. waaw baax na. dugal leen fi loxo yi ma xool. man damay dugal. yow la wax dugalal. génn. gis nga yow nga sa xaalis fi mu dugg xam nga ko. dugalaatal. génneel loxo bi. ah bi seen mbir yi mi may bëgg a jaaxal. père man maa réer de man. ah dafa ndànk rek. yow jël sa temps rek. doom dugalal. génneel loxo bi. dugalaatal. génneel loxo bi. Macha. seen mbir yi doy na waar père kii dafa lool. mën naa la ba muy ñëw. wuyu ma kii sa lan la. sama xarit la sama rakk la. yow du ma sa xarit de yow du ma sa dara. defal ndànk kenn seetu la si kër ga ci fajar gi ankay kenn seet si na la fa. kenn seet si na ma mais ki ma seet si daf ma ñaan 15000 ndax yaayam moo feebar Touba maa ko génnee ci sama poos may ko gungu ko ba mu jël kaar mu ñëw sax mu si. loolu farata la waaw. mais sa kii laa bëgg nga jóg baalu ko ak léegi kan. li nga ko doon jiñ defu ci lenn. man. kii de du ma ko baal ak père père. defal ndànk te nag ma lay yëgal sama fii lu mu wane lu wér la ki fa ñëw si fajar nu mu tudd sax. booy temps. jël kayit boobu ma xool. après yow ci sa kaamil. lem ko. mën naa ko. dugalal fii. loxo bi duggul papa. génneel yow génneel sa lii. père lii dafa génneel dafa dëgër. père dafa dëgër. baax na jërëjëf baax na doom jërëjëf li ma la doon wax léegi dara dañu baalu sa waaj yi àq sa waajoo nga gunge ne daa seeti waajuram bu feebar booy wër sa ku la ginnaaw dugal fii waa yow. papa
lépp lu ma sekkoon ak moom tey na jeex tey. waaye dimbale ma waaye man nga am looy wax ak man bul am looy wax ak man de. dafa gën ci jaam na liggéey noo mën a tolloo na nga liggéey liggéeyoo liggéey dafa war ci jaam noo mën a tolloo na nga liggéey soo bañee des gannaaw na nga